jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su lañ ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek mbiram Jérôme Bandiaky mi nga xamante ne rek ma nga ca ndungu si nag ñoo ngi koy daal di toppaate yeneen infraction yoo xamante ne rek ne nañu moom moo ko daal di def ndax parquet bi ci jëmi boppam dafa daal di yokk rek ci tuuma yi nga xamante ne rek moom moo teg woon ci kawam lu ñeel trafic d'arme moom Jérôme Bandiaky ñu gën koo xam ci turu Seynaper moom ci jëmi boppam rek jot na tëdd juróom benn weeru kaso nag foofu ci prison bu Rebeuss ginnaaw nag bi ñu ko tege woon loxo rek ni ki 24 septembre 2024 kii di doyen des juges nag bu d'instruction da ko placé woon sous mandat de dépôt daal di koy toppee nag ay infraction yu ci bëri bëri mu nekk ay accusation yoo xamante ne rek lu ci mel ni wàllum escroquerie ba noppi daal di yor arme à feu te amul ci li nga xamante ne rek moom mooy autorisation moom Jérôme Bandiaky nag waroon na am lii di ab liberté waaye parquet bi nag da ko daal di yokkalaat yeneen accusation ci daan bi mu ko daanal mu nekk trafic d'arme mu nekk infraction criminelle boo xamante ne rek tey jii moom moo waral ba nëgëni rek ma nga ca kaso ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñuy jógee ko foofu dañuy wax rek ci wàllum dérive médiatique kii di Madiambal Diagne nag ma ngay défendre bu baax nag kii di Badara Gadiaga daal di wax na nag yëfi daal yëfu naafeq dëgg la moom ci jëmmi boppam nag nee na daal ma ngay apporter solidarité am kii di Badara Gadiaga ndax moom ci jëmmi boppam rek jamono ji nag ñu ngi koy xas ak a def ngistal ndax ñoom ñooñu nag dañoo bëgg a tontu rek wala sax attaques yi nga xamante ne rek jot nañ ko dund ci naka noonu ne kii di Ousmane Sonko ak ay jagañaaleem ak ay àndandooru Pastefam kan lañ saagawul ci réew bi di Sénégal wala ñoom ñooñu ñoo ëpp dignité nag ñeneen ñi di laaj bi nga xamante ne rek Madiambal Diagne daal dina koy samp ca boobule mbir du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.